gi ci waxtaan wu am solo yu mu def ci maam Cheikh Ibrahima Fall te mu nekk jëmm joo xam ne ju mat a jàngat la sant itam sëñ Moussa sëñ Modou Aïda ca baatub laa ilaaha illallaah bi ñu yëkkati daanaka bu ñëwee bisub maam Cheikh Ibrahima Fall ak waxtaanee ko war naa saf sàpp ak laa ilaaha illallaah ndax ci wàllu xam-xam da cee am loo xam ne dañ koy yër ngir xam ko waaye dafa am loo xam ne du lu ñuy yër lu ñuy yëg la te maam Cheikh Ibrahima Fall ne woon na ci yëg-yëg laa ne yëg-yëg yooyu nag li koy def ci doomu aadama daanaka mooy baat bi ñu yëkkati sànq muy baatub laa ilaaha illallaah kum saf sàpp ci sa làmmiñ sa xel xam bu wér-wér la mooy baat bi sa xol di ko dund Sëñ Tuubaa li mu wax ci masaal ci gunaa mooy daxala jannata xaddaa kooku day tàbbi àjjana boo liggéey Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam wax ne laysa alaa ahli laa ilaaha illallaah waxshatan fil mawti wala fil xubur wala fil nushuur boo bëggee xool ba gis ñi nga xam ne du ñu am benn jafe-jafe bu ñuy faatu buñ tàbbee ci bàmmeel ak buñ dekkee yowmal xiyaam nee na mooy njoñ baatub laa ilaaha illallaah te buñ nee laa ilaaha illallaah rek wax dëgg yàlla xel dem ci Baay Faal xel dem ci Sëriñ Tuubaa xel dem ci tasawuf te xeeti xam-xam la boo xam ne ni ko sëñ Xaadim waxee jëf mënta baax li fekk xam-xam lalu ko moo tax xam-xam ma te yittewoo lool léeg-léeg nag li ñuy gaar mooy bu dee mbiri àddina xam nañ ne ku la bëgg a liggéeyloo te lam lay liggéeyloo xamoo ko du la fay te yàlla suñu borom daf ñoo liggéeyloo sëriñ bi daf ñoo liggéeyloo mooy baatu xidma bi yàlla suñu borom liggéeyloo gi mu ñu liggéeyloo mooy jaamu gi bu tegee ci xam-xam liggéeyloo gi te mooy xidma gi tegee ci xam-xam su boobaa da ngay am ngërëmal sëriñ bi am sa ngërëmal borom te daanaka loolu mooy doxu murit moo tax xam-xam war ñoo yitteel lool Sëñ Tuubaa boo demee ci mbooleem téere yi nga xam ne téere xam-xam la lim ciy soññee ci xam-xam kéemaan la am na fu mu wax ci masaalik na xaliluhu bil ilmi aksaru sa minal kasiri ma a jëhrin la artiyaab Sëñ Tuubaa nee na jëf ju néew te ànd ak xam-xam moo gën jëf ju bari lool te àndul ak xam-xam nee na ndax jëf mën nañ ne mooy meññantu xam-xam lu xam-xam lu mu bari bari boo ko jëfewul amul njariñ jëfee bi nga koy jëfee nag mooy tax njariñaan xam-xam gane si la mi ngi mel ni ki gëstu maçon rek te tabaxul kooku gaaw fayee ko diina ji it boo ko gëstoo li nga ca gëstu lu mu rëy rëy boo ko tariwul ci jëfee ko yaakaar naa du la jariñ lu bari jëfe bi nga koy jëfee nag dañoo am ay modèle yoo xam ne bàyyi leen xel boo seetloo sëñ Maama bi mu wax ci Maam Cheikh Ibrahima Fall rawatina mbiru buub nga xam ne loolu tey bëri na koo xam ne mën naa mel ni man di taalibe wala muy woote woon a jullit la te woyofu buub amu ko te Maam Cheikh daana wax ne ku diis diig waaw ku diis diig kon fi ko Sëñ Tuubaa jaarale boo seetloo lépp ak tarbiya la lépp ak defar la daana am nu mu doon doxee loo xam ne léeg-léeg sëñ bi ca daaru salaam sëñ bi wax nañ ne comme déggaan Mbàkke Bawal la woon Maam Cheikh daan def fu mu dégg kër Mbàkke rek daanaka dem buub kër gaag sa lu bare bare di ko fa taxaw waaye sëñ bi woolu ko ba mu ñëw mu ne ko ni ngay defee loo ci jublu bëgg lu baax mu ne ko waaw mu ne ko yàlla suñu borom jenn jëmm la donc koy wut ci benn barab ba am ko fa am ko fépp am na lu ko sëñ bi jàngal te loolu ci doxinu Maam Cheikh Ibrahima Fall la moo tax wax na ne topp naa sëñ Tuubaa na ma ko war a toppee ba dolli ca loo xam ne ku ca dolli waat dara da nga coy loroo waaye doo ci jariñoo kon jëmm ju mat a jàngal la ci doxinam léeg-léeg nag dafa am aspect boo xam ne moom la ñuy gën a xool julliwul woorul natul azaka ajul màkka loolu kana ko sant du boromam léegi moom moo ne boromam moo ko teggil ku ci mën dara yàllaa ko woo ba mu ñëw mu ne ko naa sëñ Mamour mi moo ko gën a xam ne ko joxe gën julli maanoo gën koor liggéeye gën jàng nee na boromam moo ko wax yow tey ngaa lijjanti li la yàlla wax yow nga fexe koo matal moom lii la ko boromam sant te ci la nekkoon ba xëy làq ngërëmal sëriñam xamal ko ne ko am nga sa ngërëmal borom kon jëmm ju mat a jàngat la ci ñun suñu doxin léeg-léeg da ngay faral di wax ne ñii ñi ciy waxtaanal jàmbaar lañ ku xool ni muy waxe di nga xam ne gëstu na ko lim gëstu nag dafay baax ñu jéem koo tari ñun ci suñu dund fexe ba woyof gam doon doxee fonk kilifaam ga li nga faral di wax ne Maam Cheikh Ibrahima Fall boo ko seetloo ful la jëm doxee kër Sëñ Tuubaa ba Sëñ Fallu dégg nga la mu wax nee na ak taalibe ki mu ciy roy mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall muñ nag suuf kon bu ñu nee taalibe sax xel dem ci Maam Cheikh Ibrahima Fall rek kon jëmm ju mat a jàngat la ful la jëm doxee digganteem ak Sëñ Tuubaa ba toppee ko ni mu ko war a toppee ba dolli ca loo xam nee na ku ca yokkaat dara da lay lor rek waaye du la jariñ dara waaye looloo tax na xoolal la mu fa jëlee su ko defee ñun tam ñu natt ko suñu diggante ak suñuy kilifa topp leen niñ leen war a toppee su ko defee li leen war ci ñun te mooy defar ñu yegg leen suñu borom suñu lépp di yàlla kese biir ak biti sëriñ si mën a jaar ak ñoom foofa su boobaa képp ku jàkkaarloog ñun ku séq ak ñun ak ku mën a doon di nga naw jikko ji di nga naw sell gi lim jàng sànq ci Matlaboul Chifa yi am xam-xam di ko jëfee te di ko sellal teg ko ci dëggu ak njub goo xam ne boo liggéey yomal xiyaam ban jafe-jafe nga am du am te loolu mooy xam-xam moo la ciy dimbali taalibe gi nga xam ne moom la Maam Cheikh Fall doxee nga doxe ko loolu boo liggéey yomal xiyaam ban jafe-jafe nga am moo tax Sëñ Tuubaa ne nakir ak munkar yi laaj ci bàmmeel seen tontu mi ngi ci man te loolu mooy defarug murid rek
kum defar ba noppi ci yow sant yàlla rek ngay def te day defar sa jikko te saa saa waxoon na ci xadis ne laysa shay'un asqalu fil mizan min al xuluqil xasan yéen saa saa nee na amul lu gën a diis ci balance yowmal xiyaam jikko ju rafet te dégg nga maam Cheikh Fall wax ne Baye Fall nee na jikko la bu ñu suul ci sën nee na ku seexlu du fa dem te gis nga seexlu dafa xaw a doy waar léeg-léeg seexlu mooy xañ nit lu bari bu gisee Baye Fall beeg takkaayu gaag tilim gaag jëmm jee tilim yëre yee tilim waaye noonu la xol ba laabee te yowmal xiyaam suñu borom dafa wax ne laa yanfau maalun wala banuun ila man atallah bi xalbin salim bis penc alal du fa jëriñ doom yu bari du fa jëriñ la fay jëriñ mooy xol bu mucc ayib yëre bee tilim tey yëre bee woyof tey melawee woyof waaye xol bi yàlla xool mel na ni mu war a mel te topp gi ma topp sëriñ bu mat sëriñ moo ko def ci man ci darajee nag roy gu ma roy maam Cheikh Fall ci ñim doxee ci kër sëriñ Tuubaa doxee na fa doxin woo xam ne ku ko doxee ci sa kër sëriñ te mat sëriñ da nga jaruñu si faatu saadixil murid ba mu jeex benn bu ci maam Cheikh Fall wooye fal amul lépp la jëfee lépp la dund digganteem ak sëriñ Tuubaa kon am na ngërëmal sëriñam loolu nag li ciy baax nag mooy saa su ne gannaaw bu ñu yéemoo li ñu war mooy ñu daal di jéem noonu laa koy faral di waxee duñ yem ci est-ce que sëñ bi rek sëñ bi amul morom daal di ci yem déedéet sëñ bi amul morom yéem nañ ko waaye nag fa mu jaar ak kilifa muy yéen saa salaam maam Cheikh Fall est-ce que yéem nañ ko waaye fi mu jaar ak kilifa muy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñun tam nañ fexe am kilifa goo xam ne mel na noonu baax sell biir ak biti ñun ñu ñëw taawu ko rek doxee na maam Cheikh Fall doxee woon ci keppaaram daal di jëriñu rek na maam Cheikh Fall jëriñoo woon te loolu lépp day daal di tege ci xam-xam tege ci yar tege ci teggin tege ci jëriñu àdduna ak àllaaxira moo tax jëmm ju mat a gëstu la gu mat a bàyyi xel la rawatina ci jàngaleem daan na wax ne Baye Fall ñett la sikar turu yàlla sàmm say cër liggéey joxe waaw liggéey joxe te liggéey joxe mën nga cee fàggu loo xam ne fanaanee naafile ba bërsëg mënu la koo may donte lu baax la fanaanee wir da ko def yu bare ba lu am solo waaye nit koo xam ne xiif na nga mën koo reggal nit koo xam ne woor na nga mën koo dogal kooram loolu li ci nekk ci xeetu yool kenn xamul nu mu toll te loolu mën nañ koo jàngee ci maam Cheikh Fall sàmm say cër fexe ba sa cër yi lenn loo xam ne sa borom gërëmu ko bu dee làmmiñ bi du ko wax bu dee nopp bi du ko déglu bu dee tànk yi du ca dox bu dee loxo yi du ko jàpp su boobaa sàcc ak luubal alalu jàmbur ak ci bare bare da nga koy daal di seexlu te foofu la maam Cheikh Fall woo képp koo xam day woote wane Baye Fall nga te moo di ak taalibe ci biir ak ci biti kon daal mi ngi noonu sëñ Mamadou dañ doon sof ci li nga wax mu am solo lool wax dëgg yàlla di la sant ndax léeg-léeg di déglu day gën a neex sax di wax te gis nañ ñi nga jekkoo Maodo maam Cheikh Fall te ñun dañoo am ci moom cofeel bu réeree suñ kilifa Cheikh Moussa dafa am ku mos a toog ci wetam ne Baye Fall yi mu ne ko bu ci sori de sori wuñ la mu ne ko Baye Fall nga mu ne ko Baye Fall laa mu ne ko kon doo julli mu ne ko du ma sëlmal Baye Fall du ñàkk julli Baye Fall ñàkk sëlmal la ñàkk sa waaw ak sa waxoon na ko maam Cheikh Fall nee na sama jëbi teg naa ko suuf di julli te du ma ko teggi doolu du julli biti gii ñuy def boobu daa am sëlmal waaye dafa am julli baat la bu tudd salaatu mi ngi jóge ci silatu mooy jokk ku jokkoog yàlla nag wax dëgg yàlla waroo raccroché nag waaw moo tax duñ ko dog boobu abadan daa iman la sa diggante ak sa borom yaa nga ca marché ba yaa nga ca kër ga yaa nga ca mbedd ma waaye yaa ngi jokkoog yàlla di xam lim bëgg nga wax ko nga di ko wax lim bëgg nga jëf ko nga di ko jëf te lépp dëpp ngërëmam te foofu mooy dëgg doxin bi nga xam ne moo lay jural sa ngërëmal borom kon ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax waaw te dañ lay taataan bu baax di ci jëlee njëriñ macha allah jërëjëf ndaw